wax ak yow téléphone bëgg rek nag mu wóor te sincère parce que Mouhamed bëgg rek mu wóor te sincère Sall Ngaar laa ànd ak yow 2012 ba tey lu ma waay mën a wax ma nangu sa jabar laa ma sa toogal première dame toogu ma suma toog ak yow Sall Ngaar ku ñu xam tey jii yow yaa tax mu xam ñu lu ñuy def tey jii mbaa ñu ñuy xas mbaa ñu ñuy toroxal mbaa ñuy jël lu ñaaw lu ne di ko teg suñu kaw Sall Ngaar yaa tax kenn nga war koo dékku nga ngay jëf di jëf yi ñaaw ji ni nga ko jëfee moo ñaaw man de mënuma la koo baal parce que yorente bi mënuma la koo baal su ma ne mën naa la koo baal damay fen bëgg naa la loolu waaye lii mënuma la koo baal ndax danga tas yaakaar danga fecc kóllëre Sall Ngaar yi président Macky Sall danga tas yaakaar danga fecc kóllëre tas yaakaar la fecc kóllëre la xaw ma ku la ko digal nag waaye ki la ko digal digal baaxul digal bi baaxul sa chargé na mën a caan rek ngeen di fuurale tànk réew maa ngi jooy nee na Macky lu mu nar a bàyyi moo leen di métti gaynde Macky ngi jooy Bakoo ngi jooy réew maa ngi jooy impur jooy réew maa ngi nii Fama Lawbe nee na Macky lu mag Fama Lawbe ngi jooy Madame la ministre de la Femme ministre Ndeye Saly kontaanul président lu mu nar a bàyyi ministre Ndeye Saly ngi jooy kontaanul ministre Ndeye Saly président Sall Lam Tooro Bourguédé lu mu nar a bàyyi kontaanuñu réew maa ngi jooy Bakoo di ko wane kontaanuñu xale yu góor ñaa ngi jooy Macky lu mu nar a bàyyi Macky ñu mu war a bàyyi ak réew mi Macky ñu mu nar a bàyyi réew maa ngi jooy Bakoo kay wane lay fan rek tey gars yi kontaanuñu bañ ko xëy rek bañ ko kay Macky gore Macky ya ko gore Bakoo di ko wane Macky moo gore Macky ñu mu nar a bàyyi ak réew mi moo jar a laajte Macky ñu mu nar a bàyyi réew mi moo jar a laajte gars yi ànduñu ci beneen discours dafa war a amaat président réew mi ànduñu ci wala woon doon déposé dama war a déposé loolu mooy yoon li nga def c'est pas normal ñu dinañ dellu kaw dem Modou ji Sénégal boo ko bàyyee. xale yaa ngi noonu di kaas xale yaa ngi noonu di kaas yaa ngi noonu Modou. yow numéro 1 Sall Ngaar keneen yaa fi nekk kii moo fi nekk numéro 1. Sall Lam Tooro moom la ndax muy taw yàlla yàlla ak teg ñi nga xam ne Macky rek la ñu bañ te Macky defu leen dara Macky defu leen dara si àddina laa ilaha illallah laa ilaha illallah danga mer man lu ma ci xam kon moo yi la demee Ferme-moi. Moi je suis choqué.